مختميرا فلتكفي جورا لمن يراي عن قسيالي من الضلال وبالعلال قل سراي خني تابا قل للكتابا واقبل مطاب يا سسراي يا خير ربي خير المرابي طيبت قلبي بعد ابتداي سل وسلم على المطامم وكل ياه بلا انتهاء Seex Mustafaa yaa neexa àndal yow dal nga xeel wa man nga ruy fi àgguloon jébbal sa baay yaa ni yërëm dinu may dërëm mboolem jirim ñi yaay seeni baay maami Sëriñ Mbakke Soxna Lo borom te yif ak bay la Seex Magi Dan Xari Lo Seex Gaynde Fatma gaynde borom naas Sëriñ Mbakke Soxna Lo doon baayam gaynde borom naas. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi su ngeen gisee jotaay bi xam ne lislaam wooteeti na yoonu murit wooteeti na ci ndigalu kan Cheikh Mouhamadul Muntaxa xalif général kullu murit ñu ngi ñaan mu yàgg fi lool ci ànd ak wér ak kan Serigne Babacar Sy xalifa Cheikh Seydil Hadji Malick waaye xalif général de Tidiane ci kilifteefu kan Serigne Ahmadul Muxtaar mi nga xam ni tey mooy xalifa Cheikh Moustapha ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak Serigne Abdourahman Mbakke mi nga xam ni mooy xalifa Serigne Cheikh Fatma wàcc nag ci seen doom ju baax ji nga xam ni mooy Serigne Moustapha Mohamed Mbakke muy xalifam nag Serigne Mbakke Soxna Lo ak Serigne Dia mi nga xam ni moo fi nekkal Daarul Xuddus gépp ñu am mbégte lool woote nag bis boo xam ni sant Serigne Mbakke Soxna Lo borom Taïf kan moo koy amal talibem bu mag bii nga xam ni moo jeex takk ci Serigne Mbakke di bàyyi Modou Guèye bu Serigne Mbakke Soxna Lo waaye le grand communicateur Baye Modou Guèye bu Tiwaawan moo leen di woo nag ci bis bii nga xam ni nag ci lay sant Serigne Mbakke Soxna Lo ñu jàpp ko kañ le 12 avril fan fii ci Tiwaawan ci jumaay Maam Cerno moom Serigne Cheikh Awa Balla bis boobu nag woo nañu ci ñëpp mboolem ku wax ashadu an la ilaha illallah ñu ngi lay woo ci bis bi bàyyi wunu kenn ñaan nañ na ku ci ñëw Serigne Mbakke sedd la waaye ku mu sedd nag boo dëppee nag sedd say mbokk bis baa ngoog ma jël kaddu gi nag jox seen Abdul Ahad Aaw moom it mu woote ci. jërëjëf Serigne Modou Mbuub ci ibbi bu am solo boobu nga xam ni woote nga ko ci bisub sant Serigne Mbakke Soxna Lo borom Taïf bis bi nga xam ni samedi le 12 avril la nga xam ni ki ko woote di alhaaji Modou Guèye mu Serigne Mbakke Soxna Lo waaye alhaaji Modou Guèye mi nga xam ni bëccëgam ak guddeem yëpp kan la ko jox Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bis boobu nag ki nga xam ni kenn la ci moom sunu borom boole leen ci ànd gu yàgg-yàgg nga xam ni cër bii nga xam ni am na ko ci bis bi yàgg na ko caa am kooku mooy kan mooy Mbaye Guèye PDG EGM Dakar nga xam ni kooku kenn la ci Baye Modou Guèye sunu borom boole leen ci kóllëre gu rafet yàlla boole leen ci ànd gu rafet ñu nekk ay xarit yu dëggu yu sincère ànd te yàlla kase tax bis boobu nag buñ ci sant Serigne Mbakke Soxna Lo woo ci jàmbaar ji nga xam ni jëfam réew mépp xam nañ ko kooku mooy kan mooy sëñ Mbaye Guèye mi nga xam ni PDG EGM Dakar di kenn ci Baye Modou Guèye waaye bis boobu nag ku xam alhaaji Modou Guèye xam ko kóllëre ku xam alhaaji Modou Guèye xam ko ak man am nitam kooku mooy kan mooy rakkam soppeem xaritam kooku mooy kan mooy monsieur Ablaye Ndiaye Ngalgou président ànd defar mouvement ànd defar bi nag kan moo ko jiite Ablaye Ndiaye Ngalgou Ablaye Ndiaye Ngalgou di kenn ci sunu baay Modou Guèye barki démb liggéey bi ma liggéey ci biir zawiya Serigne Babacar Sy l'islam gépp dégg nañ ko jëf ji alhaaji Abdoulaye Ndiaye Ngalgou jëf ci biir jomaay ji nga xam ne mooy jomaay Tiwaawan kenn ku ne gis na ko
nekk nit ku social Abdoulaye Ndiaye Galgou nekk nit ku yaru ami teggin bëgg Alhaaji Modou Gueye kon bis boobu nag na ku ne xam ni Abdoulaye Ndiaye Galgou Baye Modou Gueye jox na ko ci cër bu rëy waaye Abdoulaye Ndiaye Galgou cër bi ko ci Baye Modou Gueye jox jamul ci moom ndax Alhaaji Modou Gueye day ndaw lu guddi ku làmb da nga jàpp ne yow rek yaa daj waaye moom dafa am Sénégal ni ma amee Tivaouane la amee Sénégal amee biti réew ngir lan yàllaa ko booleel mbooleem ku baax waaye bis boobu nag mi ngi ci woo kan maire de la commune de Tivaouane di xaritam di soppeem mooy kan mooy Demba Diop Sy yàlla boole leen ko lëre gu yàgg mu am la teg moom am na te bu rafet Baye Modou Gueye ni bis boobu it ki nga xam ne moom la yàlla teg ci Tivaouane gii muy maire de la ville muy monsieur Diop Sy ñu ngi koy wax ni ko bis boobu kat Demba Diop Sy bis boobu sa bis la waaye di ci woo nag xaritam soppeem di monsieur Abdou Ndéné Sall directeur de société di wëllëreem di xaritam di soppeem ñu yàgg lool teraanga ju ne dox seen diggante te lépp di rafet waaye bis boobu nag kenn ku ne xam na ni docteur Cheikh Alassane Sène di kenn nag ci sunu Baye Modou Gueye Cheikh Alassane Sène mi nga xam ne barki démb li Pape Cheikh Diallo wax ci moom ku ne dégg na ko ndax ku am jàqare ñëw ba ci Cheikh Alassane Sène mu fajal la sa aajo ngir yàlla tax ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kooku mooy Cheikh Alassane Sène mi nga xam ni ku ko gis sa xel dem ci kan rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Baye Modou Gueye jox ko ca cër bu rëy kooku mooy Cheikh Alassane Sène waaye woo ca ki nga xam ne nag mooy Serigne Cheikhouna Fall yaa salaam sëñ Cheikhouna Fall mu sëñ Abdourahim Fall mu sëñ Moussa Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall lamp Baye Mouridine di soppe Baye Modou Gueye bis boobu sëñ bi mi ngi ko ci woo moom Alhaaji Modou Gueye waaye woo ci koo xam ne nag bu nee dañuy sant sëñ Mbàkke Soxna Lo borom Taïf woo ci taalib yëpp Daaru Xuddoos bi nga xam ni fu mu taxaw Daaru Xuddoos gépp siggi Daaru Xuddoos gépp am ab sak kooku mooy kan mooy sëñ Moustapha Ndiaye Alkarim sëñ Moustapha Ndiaye Alkarim mi nga xam ni sëñ Ahmadou Makhtar da ko gërëm barki démb ni ko sama doomi xol nga ngir wane ni cofeel gi mu am ci Daaru Xudoos ak jeex tàkk gi mu jeex tàkk ci sëñ Touba bis boobu sëñ Moustapha Ndiaye Alkarim sa soppe sa wayjur sa xarit sa soppe Alhaaji Modou Gueye ma ngi la ciy woo waaye bis boobu nag ñu ngi ciy woo ki nga xam ne mooy Cheikh Mbeng di jàmbaar ci lislaam am cër ci yàlla ak ci rasulillahi di def lu baax Cheikh Mbeng bis boobu Alhaaji Modou Gueye mi ngi ko ciy woo waaye madame Mariama Sarr ancienne ministre nga xam ni kenn la ci Alhaaji Modou Gueye wóolu ko doyloo ko sopp ko bàyyi ko xel madame Mariama Sarr xam nga ne bisu Alhaaji Modou Gueye buy sant sëñ Mbàkke Soxna Lo faaw mu woo la ci waaye bis boobu it ñu ngi ci woo ki nga xam ni mooy Ndeye Maguette Thioune ñu ngi ko ci woo bu baax di ci woo docteur Baba Gaye gynécologue waaye di ci woo ki nga xam ne soppeem la xaritam la di Yaya Diallo moom it député ñu ngi ko ci woo bu baax waaye di ci woo ki nga xam ni nag foofu laay tëjee ci woote yi muy soxna Mame Diarra Diouf kan mooy soxna Mame Diarra Diouf mooy présidente fondation Cheikh Yirim mooy jigéen ji nga xam ni moo fonk ëttub maamam mooy jigéen ji nga xam ni moo bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barki démb bi Pape Cheikh Diallo waxee ni daa yéene keps dem ziyaar ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ka joxe billet ba mooy kan mooy soxna Mame Diarra Diouf soxna Mame Diarra Diouf di kenn koo xam ni soppeb Seydina Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam la waaye bis boobu nag nan xam ni dañ ciy rendre hommage waaye kan lañ ci nag rendre hommage mooy ki nga xam ni su Baye Modou Gueye dikkee addina man dara taxawal dara yàlla kooku la mooy kan mooy bàyyam bu baax bi mooy bàyyam bu tedd ba kooku mooy kan mooy Baye Cheikh Gueye murid saadix Baye Cheikh Gueye nag murid saadix nag di daraja joo xam ni da koo jëf ba yàlla su borom takkal ko njabootu sëñ Tuubaa yëpp nangul ko kooku la ciy fàttali ndax wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan Baye Cheikh Gueye murid saadix boobu dañ koy fàttali ci bis bi ci kaamil alxuraan ñu tey jàng waaye di ci fàttali koo xam ni kenn du ko fàtte kooku mooy kan mooy Serigne Saliou Touré bu Thiès Serigne Saliou Touré mi nga xam ni kóllëre gi nga xam ne doxoon na digganteem ak Tiwaawan keroog ban ko dara jaalee bis ba nga xam ne mooy kër Cheikh Modou Ba Gueye mu ñëw fi ñu teeru ko teeru gu rëy Baye Modou Gueye ni man damay feddali kóllëre waaye kóllëre du ma ko yàq mukk faaw Serigne Saliou Touré moom ma feddali kóllëre ci moom fàttali ko ñaanal ko ci waaye taawam bu baax bii di Cheikh Ahmadou Bamba Touré nga xam ne mi ngi koy waaj ànd koog njabootu Serigne Saliou Touré gépp ngir wane ni fu bàyyam tegoon tànkam rek da ko fay yokk waaye du ca wàññi dara adduna da nga yokk baa nga wàññi waaye si Ahmadou Bamba Touré daa fas yéene yokk liggéeyam sëñ Saliou Touré waaye fas yéene lépp loo xam ne ak képp koo xam ne am la te woon nga ak sëñ Saliou Touré mu am la te yow jaar di jàppante yow kon bis boobu sëñ Saliou Touré dañ ko ci fàttali waaye na ñëpp bàyyi xel ni si Ahmadou Bamba Touré mi ngi waaj bis boobu waaye ki nga xam ne xaritam la soppeem la yàlla boole leen mu jiitu ñëpp xam ko ci réew mi mooy kan Serigne Ndiasse Ndiaye jànkatu ko saayit Serigne Ndiasse Ndiaye xasida mi nga xam ni dundam yëpp xasida sëñ Tuubaa la ko jox nga xam ni moom bëccëgam ak guddeem yëpp sëñ Tuubaa la ko jox
kenn ku ne xamoon na ni sëñ Xaadim Mbàkke conférencier bu daan waxtaanee Serigne Touba sëñ Ndiasse Ndiaye ko daan yëkkatil xasida nga xam ne ñoom seen liggéey ci yoonu murit du suul ba mukk Baye Ndiasse Ndiaye moomu dañ koy fàttali ci bis boobu nga xam ne mooy samedi 12 avril bisub sant Serigne Mbacke Soxna Lo waaye mu ci fàttali koo xam ne nag moom it jigéen ju baax la joo xam ne ñëpp xam nañ ko ci kër Cheikh Awa Balla nekk jigéen joo xam ni ànd naag Alhaaji Moustapha Seen ànd bu rafet mooy kan mooy Soxna Ndey Fall Soxna Ndey Fall nag mooy kan Soxna Ndey Fall kokki doy na sëkk kooku rek mooy Soxna Ndey Fall kan mooy Soxna Ndey Fall Soxna Ndey Fall kokki koo xam ne bëccëgam ak guddeem yëpp daaree kokki la ko joxoon taxawu daara ja dooleem alalam lépp mu daan koy def ca daara ja ñooñu la ñuy fàttaliku tey ci bis bi kon nag bis baa ngoog Alaaji Modou Gueye bàyyiwul kenn bàyyiwul fenn bàyyiwul ñenn woon na ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu kon sëñ Modou Mboup ma delloo la kàddu gi. ci kàddu yu am solo yi nga xam ni yëkkati nga ko jëmale ko ci bis bi di fàttali rek ni bis bi dafa doon bis boo xam ne di bis bu rëy ci Baye Modou Gueye fonk lool kilifa yi nga xam ni ñoom la ñuy tudd sëñ bi di leen tudd tan féete fii ci Tivaouane te Baye Modou Gueye joxe cër lool ba bi mu jàppee bis bi ñu ànd dem ci kilifa yooyu yëpp sàkku fa ndigal ba ñëpp rafetlu ko jox ko ndigal moo tax ñoo kilifa yëpp Baye Modou Gueye mi ngi leen di woo ci bis bi ku ci mel ni ñu ciy jiital sëñ Gédé Mbacke di ci jiital sëñ Xaadim Mbacke mu Maam Cerno di ci jiital sëñ Cheikh Ndiaye Ndioro ak sëñ Moustapha Sène ak sëñ Moustapha Bousso ak soxna Maam Faati Mbacke Baye Fallou sëñ Moustapha Bassirou ak kan soxna Maam Awa Mbacke ak sëñ Modou Mbacke Alxuraan ñu koy fàttali bu baax ci kaamul Alxuraan yi nga xam ne sa at mu jot Baye Modou Gueye moom lay jiital di ci fàttali sëriñ Moustapha Gueye mi nga xam ni moo fi toogal sëñ Cheikh Modou Ba Gueye di ci woo tamit sëriñ Diaw mi nga xam ni moo représenté Daaru Xudoos nekk fii ci Tivaouane di ci jiital sëñ Gouda Fam tamit ñu ko ciy woo bu baax ci kaamil bi di ci woo daayira yi nekk Tivaouane yëpp buñ jiitelee ci daayira Matlabul Fawzayni mi ngànk Tivaouane gi yëpp di ci toftal daayira Mafatixul Bichri ak daayira Nuuru Daarayni Touba Tivaouane ak daayira Miftaaxul Muna ak daayira Sëñ Tuubaa ak daayira yi nga xam ni ñoo nekk ci tund wi féete ku mel ni Sancu Pir Siinu Xaali ak Selko Baye Modou Gueye nee na mi ngi woo ñëpp te xam ni bis bi xatalu ko da koo yaatal ndax ki muy sant daa yaataloon moo tax lépp li nga xam ni muy wàllu bernde ak kaamil alxuraan ak xasida lépp doy na macha allah ndax Baye Modou Gueye bis bi da koo jaral lu ne kon képp kuy ñëw di nga xam ni xéewal yi doy na sëkk ndax dañoo fas yéenee bernde sant sëñ Mbàkke Soxna Lo kon daal Baye Modou Gueye nee na mi ngi woo ñëpp bàyyiwul kenn képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah Baye Modou Gueye nee na mi ngi lay woo nga ñëw teewal ko ci bis bi ñu fas yéenee sant kan sëriñam sëñ Mbàkke Soxna Lo kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. maa ngi woo sunu waa famille waa Ngéyeen maa ngi leen di woo ci bis bi ñu def nan ko daan defee di woo waa kër Cheikh Awa Balla di woo waa kër sëñ Moustapha Bassirou di woo waa Foñi di woo waa Guumun Faal di woo waa kër Xaali bàyyiwunu kenn bàyyiwunu ñenn susu nag waa koñ bi nin daan defee fi lan daan yendu ñu toog defar bernde yi su ngoonee ñu sañse ñu ñëpp dem ca baas ba ni nu ko daan defee rek waa kër Maam Cerno biir kër Cheikh Awa Balla gi nga xam ne fi lan dëkk ñu ngi leen di woo di rafetlu seen teewaay ni ngeen ko daan defee ngeen defewaat ko noonu ci barke yonent bi yàlla nañ ko fekke tatal yàlla may nu wér ak wérle yàlla defal ñu dara bañ ñoo dog ngeen taxawee ko nan ko daan taxawee waa famille Ngéyeen ñu ngi woo sunu doom yi di woo sunu sët yi di woo sunu ñëpp daal seeni xarit sax ñu ngi leen di woo na kenn ku ne ñëw na nga daan ñëwee defee na nga daan defee ñu ngi woo ñëpp bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu ñenn ñu ngi woo ñëpp ci cantu Modou Gueye gii ñuy cant sëñ Mbàkke Soxna Lo tubaarkàlla macha allah ñun amuñu lu Daaru Xuddoos la ñu am dañ koo dond fi la ñu ko fekk suñ papa di ko dundal Modou Gueye mii ñëw di ko dundal ñaata at ñu ngi sant yàlla di ko sant moom mi nga xam ne moo fi taxawal googu cant ñëpp ci kontaan yal na yàlla guddal fanam may ko wér mu yàgg koo taxawee yàgg koo def ñu yàgg koo fekke ci barke yaa Rasulullaah sallallahu alayhi wa sallam. waaw maa ngi woote ci bis bu sell bi
sunu borom kër bu baax bi di ko woote di Alaaji Modou Gueye di sant sëriñam bu baax ba sëriñ Mbacke Soxna Lo di ñaan yàlla ñu fekke ko te tal ko incha allah maa ngi woo nag maa ngi dem ba koñ jàkka di woo sama mbokk yëpp sama bàjjan yi sama tanta yi di wax waa Tiwaawan gépp daal maa ngi leen di woo ndax Alaaji Modou Gueye du Alaaji Modou Gueyam Touba rek Alaaji Modou Gueyam Tiwaawan la ak bu Touba kon ñu ngi ciy woo Tiijaan yëpp sunu mbokk yi ñu wuy si di ci woo nag sama jeeg yu baax yi nga xam ni waañ wi kenn musu leen cee man di teg woote bi ci loxo Ndey Assise mii mag di ko wax rakkam yi ni ko daan defee incha allah ñu ngi leen di xaar bu baax sunu rakk yeeg sunu mag yi ci ñu bokkal nga yéen ñu ngi leen ci woo nan ko daan defee bis bi dañ leen fee toogal rek waaye bis bi ñun ñëpp a ko bokk di wax ni yal na ci yàlla yóbbu ak jàmm ñu fekke tetal incha allah yàlla def ci xéewal asalaamaaleykum wa rahmatullah. waa kër gi maa ngi leen di nuyu di sant yàlla di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan sunu bis bi nag yàgg nañ koo def dañ koo bëgg a defaat te yàgg koo gën a mën a def yàgg fekke yàggatal ci barke Nabil Moustapha sëñ Mbacke Soxna Lo nag moom macha allah tabaar fakàlla ku ko woo rek boo gestoo boo xoolee Alaaji Modou Gueye danga koy séen ci kanamam ndax butéel bi li mu def la saañ bi xeeñ macha allah tabaar fakàlla man nag dama bëgg a dem nag ba Côte d'Ivoire nag ma woote fa nag ca sama gaay yu baax ya su ma nee Côte d'Ivoire du ma génne kenn may bàyyi kenn damay dugg Côte d'Ivoire rek woo ñëpp di wax ñu dooleel si ñu jàppale si ñu vol yaa ngi taxaw bis yaa ngi taxaw mais Alaaji Modou Gueye nag lii du sens mérite la ci moom ndax wax dëgg yàlla bëgg na diine bëgg na waa Côte d'Ivoire ba saa bu fa ñëwee ku ko gis xam ni kii di dem kilifa la te it nag barke baayam mi ngi ci moom ñu ngi koy ñaanal yàlla gudd fan ak wér gi yaram lii muy def yal na ko yàgg a def dem ba Laat Gueye jël ko ci moom di ci ànd ak Baye Cheikh Gueye doomam ji macha allah ak ñëpp di woo nag waa kër Cheikh bàyyiwuñu kenn Adja Fëri Ndiaye ñu ngi lay woo Adja Maam Juma ñu ngi lay woo ñoo ngi woo Adja Ndeela di woo waa kër gépp di woo mère Mbay ma ci néeg ba ak Adja Khoudia Gueye ak Ndey Fatou Gueye mi ak ak Umu Xayri Mbay ñu ngi leen di ñaan ak Adja Kumba Law bi ma ke Dakar di nuyu tonton Modjey Sène di nuyu ñëpp di sant ñëpp di jéggalu ñëpp nag te xam ni bis bi moom bu kenn toog ne ñëpp ñëw lekk gaa ngi fi teraanga jaa ngi fi macha allah xéewal yaa ngi fi dara du manqué jërë ngeen jëf merci beaucoup. macha allah. waaw jërë ngeen jëf ñoo ngi sant mbooleem ku fi jël kàddu waaye ma potoxlu ci lii soxna Ulay mujjee ni du sens mérite la ci Alaaji Modou Gueye mii ma potoxlu foofu rek am noo fi tàbbal sëñ Ahmed Sogo moom sëñ Ahmed Tasrif Sogo dama teew mu seede ci Alaaji Modou Gueye mi wax ni li mu jëf ci waa kër sëñ Touba ci Côte d'Ivoire jëf ko ci seexub sëñ Touba ci Côte d'Ivoire jëf ko ci jànkatub xasaayit ci Côte d'Ivoire man na defar mbiram àdduna ak àllaaxira kon li nga ne du sens mérite la loolu man mii maa ko mën a dëggal nee naa jàkk si Moustapha Ndiagne ban fa demee keroog parce que ñoo fa àndoon te it noonu la ko waxee woon daaw ni ko am nga taalibe boo xam ne day ku jar jàppale ndax yëmulu sa bàyyi kenn muy Alaaji Modou Gueye mii man ko ñu ñëpp ñoo ko teewoon sëñ Mbàkke bari na fa loolu ay taalibe waaye ni ko sëñ Modou Gueye def day ak ni mu ko taxawale ak bisam bii lim ciy daj nga xam ne si soxla wu ci denc dara lu mu am yemale ko ci Mbàkke na nga ko ñaanal bu baax a baax loolu wax naa ko sëñ Moustapha Ndiagne kon li may def mooy woo jànkat yëpp Soxna Xadi Njaay xam naa ni moom pare na sëñ Mamor Kayre moom it dafa am cër ci bis bi naka jekk at mu nekk ma ci woo mboolem jànkate rek waaye nag di bëggee bu baax a baax a baax loo xam si sëñ Modou Gueye da koo def ci sunu jarbaat sunu xarit di sunu lépp muy sëñ Moustapha Mbaye mii sëñ Modou def nga lu rafetal nga jëme ci jànkat yi yàlla rafetal jëme ci yow inna rahmatallahi
xaribin minal muhsinin képp ko rafetal jëme ci nit ñi yàlla rafetal jëme ci yow ñoo ngi lay sant ñoo ngi lay gërëm ñoo ngi ci woo jànkat yi yëpp bàyyiwuñu kenn bis la boo xam ne si yemuluñu ko kenn mbooleem jànkat yi nekk Tiwaawan tam nañ ñëw taxaw sama wet ak wetu sëñ Moustapha Mbaye ñu jëmmal bis ba ñëpp xam ne jànkati Tiwaawan yi ñoo xew leen wasalaamualeykum wa rahmatullah Galas Mbaye di sama doomu nijaay lenga la moom day soppe ci kër gi aji maam sey mii dafa sopp Modou Galas ba Modou Galas yi jóg na benn bis ànd ak équipe am bépp ñëw fekk ko fii defal ko fi ngont moo xam ne mel ni rek la ba léegi kenn fàtteti ko sëñ Modou Galas alaaji Modou Gueye boole na la ci programme bi dañoo bëgg nga ñëw ak koo am waaw Cheikh Mbaye Zikrullah moom it bu Thiès moom it ñoo ngi koy woo bu baax a baax ci bis bi Abdoulahat Koundoul moom wax na dina ñëw ñëpp ñoo ngi lay séntu incha rabbi Lazane Ba waaw Atou Lazane Ba moom it ñoo ngi koy séntu bu baax a baax ci bis bi kon daal bis baa ngoog woo nañ ci ñëpp ñoo ngi sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñaan alaaji Modou Gueye bis boo musaana woote muy réussir yàlla na ko bii fawxa ci barke Seexul Xadiim jërë ngeen jëf wa kun lana wa hab lana xusna alxitaami rabbana wa sallian ala nabi wa sallimi waqti bi xaajati kulli muslimin barke Seexul Xadiim alhamdulillahi wa salla abada ala allati bihi lana alhuda bada barke borom Tuubaa waaw man de xanaa dañuy sant rek moo tax ma dugal ci tàmbali tax foto tëj gi ndax li ngeen fi wax mënumaa wax lu ko ëpp xanaa di gën a sant yàlla rek di ñaan ci yàlla ñu dugg ci ak bisimilahi rahmaani rahim génn ko ak alhamdulilahi rabbil alamin te lépp lu ñu ci yéene ci jëf ju sell yàlla nañ ko yàlla boole nangul li ñu ci yéene tamit ci way jiitu yi yàlla nañ ko yàlla nangul li ñuy yéene tamit ci réew mi ci mbégte ak yokkute yàlla nañ ko ci yàlla nangul yàlla nañ ci yàlla sàmmal nu njabootu biir njabootu kër ak njabootu àll defal nu saadatu daare ni di fàttali bu baax rek di ci soññ nag sama ñi nga xamante ni awma lu leen ëpp na nit du fàtte boppam mooy njabootu Baye Cheikh Gueye gépp ni ma ko daan waxee képp koo xam ne Baye Cheikh Gueye meññ na la mbaa Baye Mor Sala Gueye meññ la ndax Mor ak moo Cheikh ñaar képp lañu woon sama maam daf ko daan wax kon mënuñoo def dara te duñu leen ci sa mbaxtal ci biir kon njabootu Baye Mor Sala gépp ñu ngi leen ci woo di ci woo Alaaji Papa Gueye Mbodj Gueye ak Kumba Lawbe ak ñi njaboot gi yëpp bàyyiwuñu kenn kon ñu ngi bëgg daal bis bi na ko suñu waajur yi daan ànd di ko liggéeyal sëriñ bi ñu ànd ko liggéeyal sëriñ bi te luñ ci am yàlla buñ ci ëppale kenn ci barke Cheikhul Khadim lu ci waay jëfit yàlla na ko yàlla fulal ñaan yàlla sëriñ Mbàkke Mouhamed yàlla na yàlla yokku leeram ñuy sant bu baax njabootam gépp nag rawatina nag sëriñ Moustapha ak soxna maam Ami bàyyiwuñu kenn ñoom ñëpp ak ku ma dégg ak ku ma déggul daal woo nañu ñëpp loolu rek moo ci doon kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokk julli di bis baa ngoog muy bisu Serigne Mbacke Soxna Lo borom Taïf ak Bayla bis bi nag xam ngeen ni parrainage bi ki ko moom mooy Alxaaji Mbay Guèye EMG moom Cheikh Issa Diène xam ngeen ni bis bi mos ko wuute at mu jot mu ànd ak soxnaam nag ñëw teewe bis bi ak xarit yi ak wëllëre yi ànd koog Baye Modou waaye ak kan Abdoulaye Ndiaye Ngalgu mi nga xam ni léppam Cheikh Seydi Hadji Malick la waaye léppam Cheikh Abdoul Aziz Sy Al Amin moom itam digganteem ak Baye Modou ku ne xam na ko bis bii fu mu ko mën a fekk dana bàyyi itam yëpp ñëw ànd koog moom waaye kan mooy marraine bi nag soxna Bali borom fondation bu mag bi soxna Bali moom Cheikh Modou Mountakha mi nga xam ni social ak liggéeyal soxna jaara bis bi daal bëgg ko kenn at mu jot dana ci yable bu amul ngant mu ñëw waaye bis bi daal moom mooy marraine bi waaye xam ngeen ni itam Cheikh Alassane Sène soppeb yonent bi bëgg lool rasulillahi di kenn ci Baye Modou cër bu rëy la am ci bis bi ndax diggam ak Baye Modou bis boobu bisu boppam waaye rawatina ki nga xam ne nag daa jël cër bi jox ko
mu moom ko mu xam digganteem ak Abdoulaye Ndiaye Ngalgu yaakaar naa ni bis boobu bisu boppam la waaye ak kan doomi Cheikh Ahmadoul Mokhtar ki ñu fayee Cheikh Ahmadoul Moustapha ki nga xam ni mooy sëtu Cheikh Darou Hassan Cheikh Moustapha Ndiaye Al Karim bis bii sa bisu bopp bokkoo ko kenn ndax yow Daarul Xuddus doo bëgg kenn mën la ci moom itam mi ngi wàcc incha allah bu ñu xëyee nag ñu jàng alquran jàng xasida waay bu demee nag ba 2 heures ñu julli tusbaar berndeel gan ñi waay xam ngeen ni Baye Modou fu ne nit dana fa bàyyi koo ñëw waay bu demee nag ba 17 heures ñu wàcc génn waajal cérémonie officielle bi 19 heures mu teeru nag sët Serigne Touba yi waaye teeru nag autorité yi waaye teeru kan Serigne Cheikh Mbacké mi nga xam ne at mu jot mooy ñëw teew moom Serigne Mbacké Soxna Lo borom Taïf xam ngeen ni nag bis boobu bisu Serigne Touba képp jagleel ko kan Serigne Mbacké Soxna Lo waaye nag ñu ci rendre hommage ki jeex tàkk ci Serigne Saliou Mbacké mooy Serigne Saliou Touré jàmbaar jooju nga xam ni nga xam ni léppam da ko joxoon Serigne Saliou Cheikh Abdoulat wax na ci waaye ñu teeru nag taawam bii di Serigne Cheikh Bamba mi nga xam ni nag bu bàyyam del siwaatoon nag du soppi toogaay Cheikh Abdoul Aziz Fall mi xalifa Serif Abdourahmane Fall Tilala bi Serif di dund bis bi mosu ko wuti waaye diggante Serif ak Baye Modou diggante bi yàgg na lool booba dara xewul Cheikh Abdoul Aziz nag taawam bi dañuy ñëw ànd ak i rakkam ànd ak i taalibeem ànd ak Baye Modou nag ak bis bi xam ngeen ni alaaji maam Thierno moom sëñ Cheikh Awa Balla mi nga xam ni penc mii ñuy defee bis bi pencum boppam la alaaji maam Thierno digganteem ak Baye Modou alaaji maam Thierno digganteem ak Tiwaawan waaye alaaji maam Thierno digganteem ak l'islam mën naa wax ni Serigne maam Thierno mu sëñ Cheikh Awa Balla mooy teeru gan ñëpp kon nag bis boobu daal le 12 ñaan nañu ku ñëw Serigne Mbacké fat la ku mu fat nag dootoo fanaan bi bis ba ngoog le 12 avril fii ci Tiwaawan wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatu bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné